notre gueule. Yexip. Yama kogare. Yexip. Mali bay manga, ya khairi bay manga, mbay ye, mbay yesi. Chi yekiti loxo ca kaw, hey yekiti loxo ca kaw, ko bëgg papa Diouf tachul, tachul, pap yeksi na, du ya ko waral yeksi amna. Wow, wow. Bay jani, degal, may yama ko jaral, may yexi. Dem ñi ngi jogo may, ci ñi ngi moy sa yaay, bay sax ñi ñu moy sa bay, bay sax moy sa bay Diouf. Hey, papa Diouf, mané yow rek la, baje mo ni mata ñay togal. May khundar khundar sar khundar chel ngari yaay boy bajet bajen woni maka ngay togal yexi kuna na ko sekul nak may naw yaay boy bajet mari na noye noye noy ku beug papa Diouf jogal taxaw joglen joglen ku si jogul Yalla bule yalla ku ci juk taxaw yalla la yalla jappale hey papa Diouf neexul leenam na noye noye noy papa Diouf neexul leenam adiguma dara papa Diouf sa vul leenam mané dem ba ñi nga jogo may ci la ñi nga moy sa yaay bay cheikh Diouf moy sa bay pap Du yaay chéri bébé Kuy chéri bébé Ne len pap Diouf Kuy chéri bébé Kuy chéri bébé Kuy chéri pap Kuy chéri bébé Waye kuy chéri pap Xolal Xol len ko ni Bayi ko ni Lu yalla dogal Ken manu ci dara Xol len ko ni Bayi ko ni Lu yalla dogal xolel ko ni bayi ko ni lu yalla dogal mani le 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 oh ho xari dina ko do mo yaay deug la ci mbay mbay do mo yaay yu suma jigen su roy merga gele do Jamono Jamono Degla Allié Allié Daro Mbay Ewa Allié Rich Allié Allié BSN Ewa Allié Mbay Ewa Bidjol Dakar Nyay Laila Haidala Soutenge Warga Tek Ngani Soutenge Warga Tek Ngani Mani Kham nga nak dafa am ko chof lal ko mu dugg sama xol bi ne ci perx koku may kan mon frère mon jumeau notre ministre de la culture ko tati ñu sunur yalla la yalla tati ko aljana iwa
Ngay sur ne yaye Guy gu dar gangi Khali ci mom la nuy jangé Deug la Mag le len jangal Yi na jangal daw ni Deug la Mbaye Youssef Ngare Mbaye Say Youssef Oh Ça c'est madame. Wamani. Yexil. Yexil. Papkay. Yegal souf. Xam nga lutax ma def ni? Jigen dang koy sagal. Ki moy sa gennawal. Yay gennawalam. So walé né gaay bañu konsan ba dal di ñibi sa kër mo lay duggal ci ndox mu nukku nak di la bëssal say tank nak di la raay sa pop nak di la bëssal say rak nak ki bu ci kenn xat dafa xat bu ci kenn xat la né papa juuf xam lu tamé def ni dama nok mam ndjay ta ci len li xale bu jigen bu ci tatchul mbaye mbaye papa juuf yexi ndey ma ci kokoy madam cheri mat lamin sen sen mat ci ni ngay sa yaay ya papa juuf yexi abay cheikh juufay sa baye Yo Papa Diouf Ko sopp Serigne Babacar ci tatchu sa loxo way Madam wa li lan la Ndey Mati ci ara fa xamone du ko ma Ndey Mati Bakan mo ne sara ko Nene no me Ndey Mati Serigne Babacar ci tatchu sa loxo way ana talibé cheikh yi ma xol bam école génération consciente da ngeen may may sama jondi taxatu tatch xam nga morso bi dafa gaaw dafa xawa gaaw ci lolu waw waw da nga nan tax Peace.
demba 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 sing sing chimba ye yes. Man dama bëgg nit bu humble
nit bu and ak dal nit bu xébul kenn bëgg nak nit bu soudé ak famiyam ma sa la né fami chen la ku ñew ak sa lonku tay tam nak fi nga japp bu ci jog ñi tay len fonk len fe ci li bu nexé yaay ja japp ci mbag ya kon papa diouf contane nak place bi di sunu place nak desan ñu jox ko nak sunu xarit sa mag sama jimo mu yor tiabi keur gi nak c'est may fi jere jeuf bay ko tatchu papa diouf ak ñi dama bëgg tatchi baxa bu baxa bax tu as beaucoup de mérite. Encore une fois, félicitations. Merci. Et félicitations. Merci, May. Pour notre sœur, Ngone Ndour. Ngone. Ibundour. Djagandour. Djeredjef. Et Djeredjef. Merci. Pape, gis nga la nga xamni mom nga partager ak ki nga xamni mom Modi Mbaye Diaye Faye. Amna ci ay émotions yu bare bare man sama bop. Ndaysan. Ndax sama yaram dawna ci lu bare bare bare. Deug la. Xamna ni yow ci scène ba metti won na ci yow. Lol Mbay bedd scène la. Té comme ni mo koy waxé waylo na ma octave yo xamne xamna ne man kuma ko waylo watone duma dem ndaysan lolo waral maneko yow sa xol dafa rafet xam nga bo nekk ci dara di liggey sa mag yi suñu musique daf ci am ño xamne suñu mag lañ suñu grand lañ dañ ñu ci ñëk té olaf dafa ne ki la jitu ci neegu lendeum mo lay wax fi ngay tok donc ay mbay jey ay salam diallo fallu dien jimmi mbay dogo lamine fay donc ñom ñoy suñuy grand jitu ñu ci musique bi donc ñun bu ñuy jouer ñom ñu ñew wall ci di ñu xol ci dafa am lu muy def ci ñun parce que ñoñu lu ndaw wala lu ñak fayda du leen yëkëti ay Aliou Mbaye Ndeer donc mu nekk lu rafet motax mbay bi mu ñëwé ma bekk salam momit ñewna mais nit ñe bari mënul duggu mu am lool lu ko metti daba sey sama sœur ñewna momit mënul duggu mu am lu ko metti rappeur yi xam nga parce que Sénégal c'est nous dans nous bégué le rappeur yi kuma xamné rappeur yépp samay gayen lañu Fata Khoumane Bakhaw Da Prince Gelongal bidew bu bess wax deug yalla ñepp sumay gayen lañu ñi disponible ñew nañu ñi disponible am nañu xamné wo nañ ma téléphone dima ñaanal vraiment wax deug yalla ma contane ci dal li moy Sénégal vraiment li moy lu rafet quoi pap grand bégué bi ni mu amé succès est-ce que nopi nga pour wër aduna ak grand bégué bi ndax kérok ak Dakar ne dox pas aduna yépp sétane nañ la aduna yépp gis nañ la aduna yépp tok nañu diko xaar diko sét amna ño xamni nelawuñu ay États-Unis ay Europe nelawuñu ba ay Dubai nelawuñu dañu tok diko xaar sétane ko ba mu jex tak ni blanchondo at ñun ndax nopi nga grand bégué bi nga wër ak mom aduna dem ci fune ci aduna def fa grand bégué delu ci wat est ce que nopi nga pour challenge bu mel non waw ñing ci liggéey bu baax bu bakkar parce que grand bégué bi test la won tay alhamdoulillah aduna bi yépp ku ñu wo rek grand bégué ngay wax muy sous région bi Europe États-Unis dañu bëgg nga ñëw defal leen fa grand bégué mais bien sûr dañu bëgg ñun ñu dem déplacer avec toute l'équipe bi yépp defal leen grand bégué donc sama manager Ibrahima Ndour mi ngi ci liggéey bu baaxa baax té ma sha Allah xamna yoon bi amna xarañ bi donc man dal fimu nekk ni bu bo bëggé dëgg tok di dalu di liggéey sama liggéey xol di observer di liggéey sama manager fu ma jaar lo rek inshallah rabbi fa lay jaar et je pense que nak sax non lay démé parce que fimné ni grand bégué bi gambéya ñing fay dem novembre gambéya ma la wax lool fimné ni mais dégg na day dem gabon aussi dañuy dem gabon def fa grand bégué bi le 25 août inshallah rabbi dañuy and 25 août bi ni waaw dama dégg ni dama ci wara dem da ngay dem ndak day dem ndey ndak day dem dakar ne dort pas day dem dégg le 25 août Libreville inshallah ñang fay dem buñ fa joggé ñinga jëm gambi ak suñu xarit Lamine Thiam champion ci gambia deug la donc nga gis ne que grand bégué bi fim nek ni mi ngi genn deug la donc Ibrahima amna yenn liguey yo xamne mi ngi ci xalat inshallah rabbi donc bu soté rek kep ku ko wara yek ding ko yek bu sobe yalla inshallah pap ci liguey bobu grand bégué bi amna tamit lo xamne da ci feñ kérok dañu gis que ni manam ci walu social fans club yi dañu la taxaw lol ñu gis tamit ne da nga taxaw da nga and ak wa école Yavuzelim
am lo xamné dang ko def tamit ci walu social mën nga ci ñew waaw d'abord ma ngi remercier fans club yépp fans club national bu Pape Diouf jittel ko ci président bi mu Djibi Fay ak ñi ci top yépp wax deug yalla bi gi yalla dogalé ñu liggé ci grand bégué bi ba yalla def ci ndam ñom dañu réñu né wax deug yalla dañuy sante sen borom niñ koy santé moy comme que dañu djublu ci wéru koor bi dañuy def manam bës bo xamné dañ koy organiser togu ay ndogu ndessa togu ay ndogu séti sunu xarit yi sunu fans yi nga xamné lepp lu pap nek dañ ci nek ñi nga xamné yalla jox na leen wërseuk ñu japp ci ndessa donc ku melni suñu mag Pape Boukary Diouf japp na ci wa TFM ndiagandour mang koy remercier vraiment ñomit japp nañ ci ndax andi nañu andi sen matériel ba paré jox ñu ay don yu bari ndax jox nañu ay ndox jox ñu lu bare jappalé ñuko pour bës bobu rafet donc ku melni aussi boulangerie Feder bu Sidi Bass ñu koy gëreum momit jox nañu mburu yu bari Ibrahima Gueye suñu xarit ak ñeneen yi nga xamné aju numbé ci France yone gaay xaaliss bu bari kérok ñu togg ay ndogu yu muccu ayib wax deug yalla heure dog jot ñun ñep ñu demando jox ko jaamu yalla yi parce que amna ño xamné tay Boubacar woor nañu ba ngone jot amuñu ay moyens wala heure dog fekk len ci yoon bi donc lool lepp pour woné ni que ñun génération consciente sama fans yi top ñuma rek ngir may woy ñuy bekk mais dañ ma gëm te yalla tax donc lepp luñu mëna def lu baax aussi dañ koy def ma len di féliciter fans club yépp national international di gëreum fans club bi jigé won Gambie Brikama ñew non def nañ délégation bu mag andi ay teranga japp ci bis bi bi lolou wesso aussi wa Yaou Zilim vraiment le directeur général Adnan madame Mbaye soxna Mbaye Diouf ñomit samay partenaire lañu lepp lu pap nek dañ ci japp déplacer wu na ñew ci anniversaire bi lolou wesso ñu né nak il faut ñu duggal sen loxo ci social bi Pape Diouf di def ndax école bobu chaque année dañuy def ay don diko jox ñew di dolay ren ñu dajalé presque valeur 50 millions lepp def ko ay ndogu ndaysan ciép valeur 50 millions 50 millions OK def ko ay ciép sucre tandarma mew woma néma nak li ya ko mom ndaysan xolal ñi nga bëgg ñu jox len ko man len nak man comme que handicapé yi man may sen ambassadeur awma luddul ñom donc wo handicapé yi wo le président national di sunu xarit mu ñew tew wo président aussi albinosi ñom ñep ñu ñew fa ma jël teranga yoyu jox len ko parce que nak ñom la am donc may content ci wa Yaou Zilim di content ci directeur bi Adnan di content aussi ci madame Mbaye soxna Ndey Diouf donc vraiment content na ci ñom trop def nañu geste bu rafet donc yalla mi am pay yalla na len yalla fay c'est magnifique Pape groupe futur media ñom tamit dañuy fêter li nga xamné mom modi sen anniversaire muy nek fukki at yo xamni groupe futur media mi ngi koy liggéey yene kay bi di l'observateur nga xamni ñing koy tirer à 95 000 exemplaires mu wara jall ci 100 000 exemplaires ci fi nga xamni mom modi 10 ans yoy muy don événement nak naxté bi Sénégal amé batay yene kay yakaru man wala déguma ni yene kay yegg na fi 100 000 exemplaires ñu wara jëm tamit ci li nga xamni mom modi ndam bi nga xamni radio futur media amna ko ci rewmi nek fep ci rewmi nek radio de référence nek radio bo xamni dafa sagal Sénégal sigil ko télévision futur media nek ci patcholi TFM djudu rek nek ci jeexal téré yi ñu andando ñom ñep wara bok nak li nga xamni momodi 10 ans au groupe futur media ma bëgg nak jël ben concert denk lako ndessane muy concert biñuy def le 1er septembre ma bëggone yow sa bop nga xol fula neex ci Dakar fula neex ci Sénégal ñu défé fa concert le 1er septembre yaay tan ndessane waaw ah Boubacar nak loolu boko waxé mom digma joylo parce que wa deug la mais lu toll ni anniversaire futur media wax deug yalla ngeen bëgg jël loolu jaglél mako né mana xol fuma neex loolu yégel mënu ko wessu waye comme que nak ci banlieue bi la deuk té nak sédélé ci kuddu yu ñëk ya bayal ma yobbu ko sama gox rek dañ ko bëgg yobbu banlieue wa bayal ma yobbu ko banlieue ndax wa banlieue kat ñomit dañoo mëne gan ndaysane wa té lu toll ni groupe futur media ñu wara def sen anniversaire ñu né dañ koy défé banlieue andi logistique bi andi matériel bé lépp ñëw mais pap
pap xam nga gey pikine nga dekk waaw man ma dekk gey way waaw pap do ma ne nango yobbu gey way wa mais bu la nexé mais comme ko fimné ni dang ma né xolal fu la nex waaw waaw légui bayil ñu yobbu ko pikine bu ko défé légui année prochaine ñu ñew yobbu ko gey way waaw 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 lo dëgg bu ko défé ñu dem ci centre Leopold Sédar Senghor manam radio oxygène yaay tan na amna fa bayal bu baax ñu taf fa sen ba wa banlieue yep ñew wa geedjo way jamma gën yëmbël parcel assini wa dakaru sax dañuy walisi bu ko défé ñu def fa concert bu saf sap grand bégué bi ñu daal koy olbeuti def ko fof inshallah fan nga tan man ma ngi tan centre Leopold Sédar Senghor manam ci radio oxygène nek radio oxygène nek ci bayal bi nek ci bayal bi non nga xamanteni buntu pikine la xam nga boy dugg pikine fa ngay jaar boy geen nit fa ngay jaar ñu def ko fa rek kon nak pap mo tan le gay paré len ko wa banlieue yeen da ngay na meun bes kon pap mo tan té pap doguma la groupe futur média fi mu nek ni ñi ngi jëm ci 500 employés deysane ñu tollu nañu 400 jëm 500 employés deug la 500 employés deysane wéru jot ñu fay ñep deysane créer ay emplois di liguey liguey bu am solo ci rew mi di partager l'équilibre de l'information à la radio comme à la télé et comme dans le journal l'observateur tay information bi dañ ko démocratiser li ci yene kay bi de l'observateur di jar 100 francs 100 francs télé bi ken du fay radio bi ken du fay tay ñu tollu ci 400 jëm 500 employés ma bëggone féliciter le groupe Futur Média bayiwuma ken 400 et quelques employés yep jëm 500 bayiwuma ken ñoo ngi leen di ndokalé ci bës bu mag bi di leen féliciter té di leen encourager té di leen wax ni lu ngeen am jombu leen yéena ko liggéey wa TFM wa l'observateur wa imprimerie wa radio RFM ak ñi ñuy ndamo ak safo ñu yep ci Sénégal félicitations pap dafa am ben morceau bo xamni mi tuddu confiance confiance mu am ay ndanan yu la fekk ci ki di Fatou Law be fekk ci la sama sœur ki di Kine Lam fekk ci la sama maman ki di Amad Samb am lu mu ci def sama maître Amad ñu xol borsa bi ay ci té delu ci wat
mbey mati sama xey la lu mo ral aduna be fa toge sunu yaay sunu mama ajeru tukine lam ajeru tukine lam mam bamba ngenta ci ko sama seur mom soxna fat lobbe Why are you not here to walk on the galley?
Mais papa kérok gis nañu kiné lam wi ci la gis amad samb lam fa def gis tamit fatou lawbe lan ngay wax ci manam dajé bu mag bobu dajé ak ndanan yoyu wa mais di contane parce que ñom ñep ay ndanan lañu dama len di bégué kiné lam mëna woyam aduna sepp koy waxtané fatou lawbe mëna woyam kenn duko gam gamlé amad nak mom moy way wa mom moy way mom sama maître la risane koku nijaay la ci man papa la ci man mag la ci man maître la ci man waaw donc yalla na len yalla fay contant na ci ñom propre amna nak lo xamni war nañ ko rasatu ñu rasatu ko ay ci te delu ci wat ma la wax lool ras ñak ci
ay papi djoufé sama mangi am djapalé Yeah.
vous êtes fatigué.
Pap, mais lumière bi tojon na mais doyna war lumière bi vraiment machallah ambiance scène bi c'était bien vraiment lumière bi machallah deug yalla rien à dire quoi yow son et lumière deug am nañ ko satisfaction totale machallah wa content na trop quoi alhamdoulillah mu nek révélation ci musique sénégalaise ñeu wi ci mom tamit pap Diouf ak génération consciente koku di ay décembre nek xalé bo xamni sénégal ragné nañ ko tay ji manam pour ñun ñi def radio ñun ñi def télévision danaka bo dugalul ay décembre dina am lo xamni dina manké ci yow ay décembre ñewna wi ci pap Diouf ak génération consciente mbokk xaritou téléspectateur yi ñu xol lolu té delu ci wat ay décembre Lula nekh nekh na ma Te lo bëgg bëgg